àlleen ma seeni nopp ma xibaar leen li si yéenekaay yi vendredi 14 avril la woon def na at bi ñu tegee loxo ki nga xam ni moo di numéro 2 bu parti Pastef te waa dig defoon ko Le Témoin Quotidien moo ma ko fàttali ma fàttali leen ko yéenekaay bi ne guddi googu tey moo ko jural li mu doon te mooy njiitu réew bu Sénégal ba tax yéenekaay bi ne pexeem yàlla moo fa jaar ndax pexeem yàlla moo sut pexeem nit te fi yàlla di fexe foofee nag mbindeef jotewu fa bay def wala di dindi ba ñu ko falee ba noppi moom njiitu réew bu bees bi di Bassirou Diomaye Faye bés bi le jour moo ngi ñuy xibaar ni def na génnam gu njëkk ci biir réew mi mu dooree ko ca Touba toftal ca Tiwaawan yéenekaay bi ne visite yu dal yu àndul ak benn xumbaay la amal ci cité religieuse yooyule ca Touba Serigne Mountakha jox na ko fa ay cadeau ca Tiwaawan xalif général ba di Serigne Babacar Sy Mansour daal di koy dalal ba tax laas ne Diomaye Faye bette na ndax dañu ko doon jiiñ salafiste di maanaam ku gëmul tarixa tey ñu gis ko mu daal di dem Touba ak Tiwaawan di sukkaka raamal kilifa ya loolee budul ab taalibe lu mu doon laa bëgg a xam Le Quotidien dolli ci ni Diomaye kay pèlerinage dëgg la doon def foofee ca Touba ak ca Tiwaawan ca Touba mu daal di fay digge ni jafe-jafe ndox ya ak assainissement bi dina ko daal di saafara ba tey ñaari xalif généraux yi jox nañu ko ay conseil ak i cadeau ba tax le grand panel ne Diomaye noppiloon a gaay yi ndax daa sujootal ki nga xam ni moo di Serigne Mountakha ba noppi diggéen ni dina saafara jafe-jafe yi am ca Touba gannaaw Touba mu dem Tiwaawan foofee itam mu waxtaan fa lu yàgg yàgg ak Serigne Mbaye Sy Mansour di xalif général ba yemu ca nag ndax ziar na ki nga xam ni moo di barabu Serigne Touba ak bu Serigne Babacar Sy Vox Populi di leen ca feelu ndax yéenekaay bi nee na Diomaye def na comme ñi nga xam ni ñoo ko fi daan jiitu niñ ko doon defee te mooy dem ci këru diine yi ci yar ak teggin mu xamle si moom njiitu réew mi ne ay waxtaan ci digganteem ak xalif généraux yi mënul ñàkk mu dolli ci ni fu mu toll da leen war di laaj seen avis laata muy def dara ngir xam lan lañu xalaat waaye itam ngir ñu ñaanal ko te lépp nag aju ci intérêt askan wi mu dolli ci Le Républicain ne daa ñëw Touba en tant que doom ak taalibe point actu ne ak loo ci mënti dégg daal institution yi dëgër nañu këcc waaye këru diine yi moom dafiy des ba faawo Serigne Mountakha ci yéenekaay bi ne nguur ci loxo yàlla la nekk mooy falte mooy folli kon nit ñi mën nañoo wax lu leen neex waaye yàlla moom mooy tànn njiit en tout cas coowal salafiste l'informateur nee na débat boobu Bassirou Diomaye Faye tëj na ko ndax jëfinu taalibe dëgg la jëfee ca Tivaouane ak ca Touba ba muy ziyaar Serigne Mountakha nee nañu nag tànku neen la def ca Tiwaawan itam mu daal di dem ba ca biir mausolée bu Seydi El Hadji Malick Sy ak bu Serigne Babacar Sy ba tax Direct News ne Diomaye delloo na Touba la mu moom Le Point Actu moom ci Jean Baptiste Tine mi jëwriñ bi ñu dénk kaaraange biir réew mi ci la xëy yéenekaay bi ne général la nekkoon itam haut commandant de la gendarmerie nekkoon itam directeur de la justice militaire yéenekaay bi ne moom ministre de l'intérieur bu bees bi moo sauvé woon Sénégal ci guuta gi mu nekkoon ci atum 2021 ndax budul woon moom bakkan yu bari dinañu rot ci réew mi Oumar Sow nekkoon ministre conseiller bu Macky Sall ci Le Réveil def na ay révélation yu mag a mag ci njiitu réew ba woon mu xamle ni jet privé buy jar 40 milliards la daal di jënd teg ci nag génnee benn conteneur boo xam ni daa fees dell ak i or ak ay tableau ak i takkaay yu am valeur ak xaalis bu baree bari ngir yóbbu ko ca këram ga ca Maroc ba tey moom Oumar Sow nee na rek ki nga xam ni moo di Macky Sall moo ngi waajal ñibbisi te bu ñibbisee du may dara ñi nga xam ni ñoo di gouvernement bi fi nekk du leen bàyyi ñu liggéey si jàmm Walf Quotidien dolli ci ni Macky ci conflit d'intérêt la nekk jamono ji ci diggante ndawu France bi mu doon ak njiital parti politique fii ci Sénégal PDS leeral nañu li tax rek kenn gisu leen ci gouvernement Ousmane Sonko bu njëkk bi l'Indépendant moo ma ko xamal ma xamal leen ko yéenekaay bi ne ñoom dañoo jàppale coalition Diomaye président sans xaar ci dara rawatina ay poste ministériel ndax amul woon benn condition lii Quotidien ñëw ci limu cocaïne gu bari gi nga xam ni moom la ñu teg loxo ci diggante Kidira ak Tamba muy lu ëpp 1137 kilogrammes ñu xayma ko ci 90 milliards ci kopparu CFA muy kon gulet douane daal di teg loxo lu toll noonu ci Sinébar ci yoonu suuf si cargaison bi nag nee nañu ci benn camion frigorifique lañu ko daal di nëbboon mu ni nag daal dinay bàyyeekoo ci benn réew boo xam ni bu ñu jege la fi la ñu ndar keppee li ci yéenekaay yi ma dana leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV jërë ngeen jëf